Eh, wallahi asim gis naa waaju seytaane ku naa fekk mu ne baykat yi dañ leen a nax leen dal dafa metti ndax dañoo yaakaaroon bu Sonko ak Jomaay ñëwee dinañ leen yokkal lii di li ñuy jëndee gerte gi ba au moins 500 wala 550 ci laa dem ci biir néeg bi récupérer sama fil gii laa récupérer pour yéen la baykat yi du ma leen bàyyeeg Bassirou Diomaye Faye du ma leen bàyyeeg Ousmane Sonko du ma leen bàyyeeg ministre Mabouba Diagne man maay def ku ma gis ci yéen mu génn sëqat na oq man maa la koy firic wallaay agib am ngeen 2 minutes seen taal yéen les circuitateurs am ngeen wallaay agib merci beaucoup gerte gi 280 lañ ko Macky Sall bàyyi woon mu ngeen ko doon jaay président Ousmane Sonko son gouvernement ci ndigalu Bassirou Diomaye Faye le président son excellence bay biram pend waagaan daal na defal nañ leen ko 305 francs maam yokk nañ ci juróomi dërëm Sénégal bi toog ca funguloo mi nag naan juróomi dërëm du dara ndax télé yu naafiq yi fexe ba dugal loon seen bopp yi laa bëgg ngeen déglu ma wax leen juróomi dërëm yin yokk ci kilo gerte bi lu muy tekki xam ne ma laax mais avant tout ça dama leen di génneel ay informations yu nga xam maa ngi ko collecté woon ci yenn kii yi xëy joxekaay xibaar yi lu ci mel ne 2023 de Sud Quotidien waxoon nañu ne prix semence maanaam gerte gi jiw li muy génne ñu ngi leen ko doon joxe yéen 225 entre 225 et 325 te ñu gis chaque année da doon grimpé fi rupture njëkk amee mooy grimpeetul gerte semence li mu doon jote grimpeetul chaque année daana yokk ñaar dërëm wala juróom wala fukki dërëm wala fukk ak juróom ñii bi ñëwee ci même fourchette bi lañ ko bàyyi maanaam fi ngeen fi mu nekkoon fa lañ ko bàyyi yokkuñ ci dërëm ngi bëgg ci am leen naan gerte daa cher rek ni muy duggee ci réew mi daa gën a cher rek Covid daa am ak kii dafa am loolu yépp amatul benn ñaar le kilogramme de l'arachide maanaam buñ ko récolté pare maanaam baykat yi li ñuy jaayee kilogramme mu ngi nekkoon 280 francs CFA par kilogramme ñu gis na chaque année da daan gën a wàññeeku daana fi jaar année boo xam ne 125 sax gouvernement jëndale na la ko fi donc bu ñu leen ko jëlalee 280 yóbbu leen ko 305 francs xam ngeen lu muy signifié dama leen di jox information bi nga xam ne si nii moom laa leen bàyyi ngeen réfléchir 13 secondes maanaam Sénégal ci boppam ci at mi weesu nga xam ne gerte mu amul woon at mi weesu Sénégal ñu ngi produire ci lu toll ci 1,7 million de tonnes de gerte xam ngeen loolu mooy ñaata kilogramme de gerte 1,7 milliard de kilogrammes de gerte moom la Sénégal di produire mën naa leen a bàyyi ngeen defal seen bopp calcul bi bàyyi dama leen di leer ba mu gën a leer nañ maanaam bu gerte di jar 200 bu ko état doon jëndee 280 francs li ñuy produire ci Sénégal baykat yi ñu ngi am 476 milliards bi état ne leen yokkal na leen ci juróomi dërëm bi nit ñi di xeeb yenn télé yi di ko diaboliser di ci xeeb di ko xeeb ngeen dañ koo xeeb baykat yi ñu ngi toll ci ñu ngi am 518 milliards 500 millions gab bi maanaam buñ ko bàyyi woon fi ko Macky Sall tolloon maanaam tey ji mooy état jël na ci gafaga lu waroon la jëm ci baykat yi dugal ci boppam lu toll ci 42 milliards 500 millions borom xel yi lay waxal bu fekkee comprendre leen ma bamtuwaat leen juróomi dërëm yi leen yokkal ci gerte gi li muy génnee ci gafaga ak état ci lu waroon dugg ci poche état des ci poche état jóge ci moom dem ci baykat yi maanaam mi ngi mel ni rek
bu mu ko tuddee neexal mooy état neexal na leen yéen baykat yi 42 milliards 500 millions ci loo xam ne si yéen état wu Sénégal bu leen ko amaloon daanu leen ko mën a fay ci gouvernement bii ñoo fi ñëw doog leen a mën a fay seeni det ak seeni arrière rek naa nga me xamu nañ ko tuddeeti noonu li nga xam ne tëwoon na état wu Sénégal xamuloon fu mu koy lijjantee pour fay leen ko ngeen dëkkee grève suba ngoon na ñaxtoog lu ne maanaam lu toll noonu ci milliards loolu lu ko ëpp état bii fi nekk fexe na ba mu nekk loo xam ne si bénéfice la yéen boo xam ne yaakaaru leen woon ne di ngeen ko am xam naa juróomi dërëm yooyu ñu yokkal cultivateurs yi ba mu tekki ne état bu Sénégal maanaam dugal na ci gafaga baykat yi ci réew mi 42 milliards 500 millions ku xeeb juróomi dërëm bi rek mooy xeeb nga 42 milliards 500 millions yu état ñàkk wala boog yu mënoon a moom am yeneen lu mu ciy def mu préféré jox ko ay nit yu sonn ndax ay tool ndax bay nanga mu tur ñu gis ci seen bopp. donc moo tax ma gàddu sama fiil gii duma ci rigolew ma yéen baykat yi laay wax rigolew ma li ñu wàññi ci engrais même chose la bu ñu leen defalee calcul li mu wàññi li Sénégal di utiliser ci calcul ci engrais bu ko Sénégal bi ko état jëlee wàññi ko yombalal ko baykat yi lu ëpp li ma cité fii moom la jël maanaam nangu koo bàyyi pour que rek baykat yi am jàmm. même chose ci semence ba la ca état dawal compréhension fexe ba am accessible fexe ba wàññi taxi yeeg nangam ak i nangam transport yeeg ñoomin seen lépp ngir kat baykat yi am accès ci semence mën a def seenu mbay mu yomb lool. loola it boo koy xaymaa lim toll ci ay milliards kenn nga xamul mu doon te loolu yëpp état yi fi nekkoon businessukaay lañ ko defoon. businessukaay lañ ko defoon boo jëlaan dara yokk wàññi ci gerte gi waroon jar 305 yi état bu ko neexoon def ko bàyyi ko 280 économiser 42 milliards am feneen fu mu ko dugal nangam ak nangam wala sax ñu pàccoo ko seen biir bu dee état yi fi nekkoon gouvernement yi fi nekkoon ni daan def xam la. donc dama bëgg yéen ñii di baykat yi ci réew mi ku ne ci yéen na jóg fa mu toog mu dem jàpp ba sell toog ci sijaada sant yàlla te xam na yàlla bëgg na Sénégal. ñii nag suñu surga lañ dañ leen a liggéeyloo di leen fay bu leen neexee ngeen sant leen bu leen neexee du ngeen leen sant ndax li leen war rek ci lan ne waaye man de personnellement jàngat gi ma ci def ak étude yi ma ci def lu poussé li ma ci def xool xayma gi ma ko xayma maanaam lii état gouvernement Sénégal defal baykat yi ci année bii ñu toll man dem leen di wax merci beaucoup ndax doomu baykat la Allah yaasim dinaa leen remercier ñaanal leen suñ borom saxal leen fii te ñaanal leen suñ borom bañ leen am ñu am benn fakkastalu ci gouvernement gi ñu yor lii ñuy doxal waaw assalaamu aleykum wa rahmatullah wallahi agim suñu média télévision yi ñoo xoromu rek